عن عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أعظم الذنوب عند الله رجل تزوج امرأة فلما قضى حاجته منها طلقها وذهب بمهرها، ورجل استعمل رجلا فذهب بأجرته، وآخر يقتل دابة عبثا. jëlee nañu ci Abdullahi doomi Omar, yàlla na leen yàlla gërëm, mu ne yonent bi nee na bàkkaar yi gën a màgg ci yàlla mooy benn waay takk jigéen bam fajee ci moom aajoom ba pare fase ko ba pare dem ak can li bañ koo jox can li ba mat, ak benn waay liggéeyloo ab waay ba pare dem ak payam bañ koo fay. keneen ki moom day topp rab yi di rey rek te du ko doyee dara, rab àll yi la jàpp di rey rek te amu ci benn njëriñ.